mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni nga safoo seen bi di Nooru Production tey nag ñëwuñ pour chronique parce que suñu yaram xaw la neex dañaa am coono trop te daa am tournage yoo xamante ni ñoo ngi si voilà mais nag chronique bi dinañ ko continuer Zero Dame bi bëri na ñoo xamante ni appel yi ngeen di gis ñoo xam ne ñoo ngi woo dañuy laaj la moo tax continué wuñ ko dañaa nekk si ay jafe-jafe wala déedéet ñoo ngi si jàmm bu baax a baax suñu temps moo ñu ko mayee pour ñu mën ko def chaque jour. en même temps tamit am na suñu yoo xamante ñu ngi laajte lan moo tax defuñu chronique si série bii nga xamante ni jamono bii moo ngi daw Marodi di Lady Diama man ba léegi sax peut-être xaw ma la moo tax def ma si mais defe naa Sénégalais yu bëri intéressé na leen man xaw ma sax wóoruma. en même temps tamit am na série boo xamante ni defe naa jamono bii war na fin si Marodi TV muy série bu amoon solo Promesse defe naa noonu la tudd Promesse la tudd oui. bu fekkente ni nag yooyu yëpp da ngeen bëgg ñëw fii chronique da ngeen wax ci commentaire yi képp ku mu yitteel nga wax ko voilà Zero Dame bi ñu fexe organiser ko ci biir semaine bi chaque jour boo xamante ni comme par exemple ñu ne léegi chaque lundi Zero Dame nañu chronique mardi ñu dem Promesse mercredi Lady Diama jeudi ñu demaat Zero Dame toppante ko noonu defe naa mais jamono bii nii may waxee yéen Marodi dugal na bande annonce épisode 7 bi kon ngeen xam ne mënuñ rawante ak Marodi parce que nekkul Nooru Production kese la ñuy liggéey en tant que youtubeur déedéet am na ñoo xam ne dañ leen liggéeyal seen site en même temps tamit am na ñoo xam ne dañ leen gérer wàllu montage xëy na temps boobu moo tax duñ ko mën a def chaque jour 3 épisodes maanaam chaque jour ñu jël Lady Diama suba gi Zero Dame ngoon gi guddi gi sax Promesse mën na nekk mais xamaguñ ba xam ci temps dinañu ko may bu fekkee temps bi dinañu ko may ñu commencé ko bu ñu ko mayul itam ñu xool comme ni ñu ko doon defee mais képp koo xam ne doon nga woote moo xam ñi nga xam ne jot ngeen ñi ak ñi nga xam ne doon ngeen envoyé message tontuñ leen ak ñi nga xam ne woote ngeen te jotoon nañ ñi loolu moo ko waral di leen wax na rek di leen abonné di like di partage suñu vidéo en même temps tamit du ñàkk ay jamono si kanam ñu indi leen film ñoo ngi si liggéey nag mais soo teggul en 100% film bi lan la war a doon 100% sénégalais ñoo koy gérer te lu ñuy gérer dafa xew fii biir Sénégal lan la war a doon xaw ma am na suñu naataango yoo xamante ni sax për dina benn film xar baax la tudd xar baax bande annonce bi dugg na waaye dinañ dem ak suñu caméra ñi nga xamante ne ñoom ñoo produit boobu la filmé ay jeunes leen ay xale leen ñoo xamante ni si biir réew mi fii lañ dëkk di ay jeunes defe naa ñu ko joué ak ñu ko produit ñëpp amul kenn ku si am 30 ans kon jeunes yi nga xam ne ñoo nekk si biir réew mi di gëmloo seen bopp ne tant que amul yenn at yi waruñ mën a réaliser seen rêve non non lu mën a nekk la moo xam 20 ans nga am 22 ans 25 ans 30 ans bul gëm benn yoon ne tant que amoo 40 ans mën a commencé des projets déedéet mënul nekk kon na ngeen xam ne dee leen indil film bu doy waar fii si Nooru Production mais nag pareegul am na film boo xamante ni suñuy naataango comme ni ma leen ko waxee sànq bon ay jàmbaar leen voilà booy ñoom booy diif xam naa doo leen ko xam mooy booy xam leen ni Sénégal moo ngi avancé de nañ ñaan yàlla luñ commencé nii nag yegg voilà dinaa leen dugal si fin vidéo bi lenn si bande annonce boobu noonu ngeen gis ko képp ko bëgg a gis seen YouTube boobu boo ki liggéey suñu titre bi di nga mën a gis li nga xamante ni moom mooy boobu léegi bande annonce après dinañ dem déplacer suñu caméra dem defal ko émission 100% ñu waxtaan si li nga xam ne moom moo di boobu la filmé ak ñoom yan projet lañ am fii ci Sénégal kon bu leen fàtte abonné activer cloche notification bi partager commentaire mais nag bu leen fàtte chronique yi ñoo ngi si ñëw am na ay histoire yoo xamante ni itam doon nañ ko nettali si seen bi am na ñoo xamante ni yitteel na leen dañu koy laaj mais nag dinañ si ñëwaat am na ñu ñuy enregistré jamono bi montage bi moo pare comme niñ leen ko waxee saa su nekk bul na koo am temps bul nekk koo xamante ni chaque jour da ngay nangu di yàqu sa temps si internet déedéet internet bi dañ ciy liggéey peut-être yow moom mooy seetaan nga fi liggéey wala xamoon nañu ciy liggéeyee mais nag abonné nga partagé activé cloche notification bi bu la intéressé
nga envoyé ma message si numéro WhatsApp bi dinaa la expliquer jërëjëf.